rasulullah sun borom da ko programé bimu joge ci ibrahima ba ci abdullah wajiru mu gor amul kenn ku ci ma sama yalla mom rasulullah ci dem ko ko cheikh ahmed bamba wax ak manul wara muhammad rasulullah ak manul wara mo gëna mat ci minde fi khal khan ci bindu ba wa khul khan ak ci jikko ja muhammad rasulullah liko dal sedul muy wote ay bayam ay mbokam alquran wacc ci mom 6666 aya alquran 114 sa 60 isib 120 nisf 240 robo 480 sumun 777439 araf 32215 ci ay ba 3770 tombe wa makane dede nabi ne len akay problème bi lepp moy digeunte wa mustapha bari li wutone amutul ay compte bancaire yi de rasulullah dedet yalla def nako yaay sama xarit lata yalla de xaritok mom digeunte bu gatt lata muy ñew jamono yalla rayal ko bayam mu wiru ci yaayam yalla rayal ko yaay ji mu wiru ci mamam juroom ñet at yalla rayal ko mam ji cheikh sidi haji malik si radiyallahu ta'ala anhu neena aama samani wafatal jaddi zahanamin suma hatimin wa anu sarwana zul karami sidi haji malik muna aama samani atum juroom ñet ci dundu rasulullah ñu ne ko lum tassé muné fatal jaddi mo tassé ak mamam je fatu kan la najlal ammi abdul manaf mom lañ ko don rousé dé légui nak nabé ngay dundu juroom ñetti at fukki at ak ñent waye hatta isa balakha asudahu bu balakha 40 sanatan ci 40 ans ci la tedd guddi ñu tekko lox nako ya ayyuhal mudassir khum fa ansir wa rabbaka fa kabir wa siyabaka fa tahi wa rajis fa hajir wa la tamnu tatakhir eh bu lu tedd bu jek bi jogal nabi ne beurit juk taxaw sang sol manto tek ci jalla bi doxantu sang maro yekati loxom bu tedd bané wa umiru ila al yabudu lahum mukhlisina mbolo mu bari wër ko muy warate abou jahil say say bi yor marchandise diko jaay te gisul client mune lu xew fi ñu ne ko rasulullah moy warate abou jahil wax bu fekk fam nek joxoñ ko ne ko da nga am xam xam nabi ne ko waw mu ne ko da nga wax ni yalla li yoni nabi ne ko waw abou jahil ne ko sa xam xam teye ko ligay wote laaj ñu lako fi nga juddo abdullah moy sa bay aminatu moy sa yaay ay seeli gilem yi waw ngeen doon dundé mak sa bay ñoo bokku bay mu no fa mel luma xamul sa ciow bari na nako fi ci makka dañu bari ay yalla nako fi ci makka dañu bari ay yalla am nañ fi yalla ji nuyu khalaata ak yalla ji nuyu wax husa ak yalla ji nuyu wax manata ak yalla ji nuyu wax jibti ak yalla ji nuyu wax taxut ak yalla ji nuyu wax hubal ak ku nuyu wax zul kafaini yalla yoy yep mënu ñu arranger problème dekk bi yow abdullah doon sa bay amina doon sa yaay nga juddo fi mak sa bay ñu mbokk bay nga bëgg ma wotal yalla jo xamne suma ko lambé duma ko daj suma ko xolé duma ko gis pourtant wax na dekk de ci xelum doom adama kesse gem yalla yo buddi nabe ngay mag alquran ngay wacc ku am courage la sayyidina muhammad ñu wedde ko fa wax ko fa lu ko nakre neysan mu am kersa sayyidina muhammad ku bari won kersa liko yalla di yoni yoni limi wax lim doon deug tere wut mag ñoo nga xamne ñoko magé won te liko sa borom defal ñom nango guñ ko te mi nga am ci ñom yermane ndax irham jami alwaraji seigne touba di wax nga xamne dafa ba ñeeku rek duggu kërëm ñew abou jahil say say bi ñew weddi ko nabi duggu kërëm ñu def déclaration ci télé yak radio yi bu doon ci jamono bi tay wone ku julit isbar ñu ray la aliyun ak omar degg na abou jahil neena ku ñew jakkay julit isbar ñu ray la aliyun ak omar daan ñun tam ku tok ci kër gi ñu ray la ni ñepp gën dem jakkay ja mu ray doy war lol nak kérok taw li bari lol yalla yebal jibril dox ko ayé ne ko demal bo démé rasulullah waqul jaa al haqq wa zaqa al batil in al batil kana sahuqan waxal ak ñom ne len yalla neena deug ñewna te katch jeexna inal batil kana sahuqan katch lu mu rafet rafet day tasaro aliyun ak omar liñu wax ci la and man yalla na gaay giin dem jakkaja boba jooni wër jakkaji jooni wër jakkaja day yéfer benen jooni wërat jooni boba day yéfer bam non fukki lang ak ñaar ñe doon jeysu ñet téméré fukk ñet lañ won motax bo démé ci kibritul ahmar bu mam sharafal daf lay wax na la téré yi dañoo joom ndax dañoo bindi goor ñi faté soxna ya té soxna ya ñom ñoo nekkon kruwa tax bo démé ci kibritul ahmar bu mam sharafal daf lay wax ne la téré yi dañoo joom ndax dañoo bindi goor ñi faté soxna ya té soxna ya ñom ñoo nekkon kruwa rousie ñoo da non sapeur pompier bari nañu ci dag seen loxo
ak ay gañu gañu soxna ya nekkon ci wañu wa ak ño nekkon croix rouge soxna ya nga xam ay jambar lañ won la ilaha illa fatimatu bintu rasulullah fatimatu bintu xex nañ ben xare bo xamne fatima dafa sol casquette war fas ngabu jasi di xex ba nabi nan kele kum don wolel ma gur yalla ge bi xex bi yexé la su ñew su ku ci kanamam bim sumi ko nak la ko nabi so xamne ki domam fatima ak jambaré won mo yaay asan ak usayn mom lañ fayé soxna asofal cheikh ibrahim fall baul mouride mo lañ fayé soxna asofal mo waral mu melon nono yoy xamna du ñak ci yeneen ki parce que dañu waxon nañ jaar fi ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam xamna lool leneen la dañ ci jaarat inshallah taala waxtu wa jotna nak aya bi waccina ja al haqq wa zahaqa al batil waxtu bi jot gañu genn wuti jakka ja comme aya waccina ah dem jakka ja fa seus de ñu genn wuti jakka ja jooni wër jakka ji jooni wër leen jooni wër leen jooni wër leen bam doon fukki lang ak ñaar sahaba yi joggi ci kër yi soxna ci yor ay tojiti nda ñi yor ay damiti xam ñi yor ay damiti ku kenn ku nek andak sa pass pass lil fuqara al muhajirin lizin ukhriju min diyarihim wa awwalihim yabtaquna fadlan min allahi wa ridwanan wa yarsuluna allahu wa rasuluhu ulaiikum sadiqun koku ababakr sadiq lañuy jokkat bi waye welesine tabu udara wal iman min qablihim yuhibuna man hajira ilayhim wa yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiluna ala anfusihim walau kana bihim qasasatun wa man yuqasuha nafsihi fa ulaiikum al muflihun ñoy la yalla doon jaayentel gañu wuti jakaja waxtu wa jot bilal bilal rabbah akay jambar bin ñew bu jup jak ñu tollu ñaar fukki meter bin ñew bu jup jak ñu tollu ñaar fukki meter sidna ali mo ni cipp ci façon waron abu jahil ci digg ba sharafan la jass jëm yor bal iyelan koy wowe neena xej bam yor bal aw lan koy wowe